gars jël leen photo rek léegi combat bi ñëw leen ñu dem ci combat bi ñëw leen waaw asalaamaaleykum waaw que le meilleur gagne inchallah que le meilleur gagne voilà donc ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen gërëm di jaajëfal bu baax promoteur bi Modou Tine di gërëm ñaari mbër yi di leen gërëm bu baax dina lii vraiment sport la sport en fait jeunesse lay boole et am nañ yaakaar ne boo leen jógee fii quel que soit le vainqueur boo leen fi jógee ay xarit ngeen di doon kon lépp nañ ko def dans la sportivité kaa ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax di ñaan vraiment que le meilleur gagne di gërëm bu baax a baax la jeunesse de Ngoundiane ci vraiment communion bi li vraiment dafa neex ah mais au-delà de tout nañu xam ne sport la faw mu am un vainqueur et un vaincu mais li nga xam ne moom moo am solo ñu xam que ne vraiment c'est Ngoundiane qui gagne donc ñu ngi leen di ñaanal vraiment que le meilleur gagne di gërëm bu baax a baax sunu rakk ji di Rokhaya mi nga xam ne moom la ñu parrainé le grand drapeau di ko gërëm bu baax a baax ci taxawaayam ci yaram ci tegginam donc heure bi jot na kon loolu yooyu kàddu moom la ñu amoon li ñu siy wax ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm jërë ngeen jëf. Ayman bin Naga koni batna respecté o geke waye mun Aliou Diop je parle à l'attention du CDG Thierno Ndiaye on veut une deuxième turbine pour la lutte lamb ji li ñu soxla romb na turbine bi dafa fees dell muy tuuru ñaari turbine la soxla je le dis haut et fort pour l'intérêt de la lutte. non directeur jigéen me de waaw
ay ca mbokk ñuy suivre sur la Légende TV 19h07 minutes arbitre sifflé na fi ci Ngoundiane tombeeg mercredi le 11 juin 2025 stade municipal bu Ngoundiane Saka Diéry moo ne suñu ndeyjoor wala suñu càmmoñ Bour Sine suñu ndeyjoor ñu ngi lewoto Bour Sine moo ñu woon ginnaaw Saka Diéry moo jàkkaarloog nun balancement des bras diggante Ndiol ak Ndama ñu ngi lewoto cong amagul Bour Sine meb na waaye demul ñu ngi lewoto attention Saka Diéry sànni na ñaar nee na ko taxawal Bour Sine ngay lewoto na tek Bour Sine Saka Diéry attention Bour Sine mu ngi jiital tànk càmmoñ Saka Diéry même chose jiital tànk càmmoñ bi Bour Sine meb na tooñ na ko yëngal na ko ña ngay fo Saka Diéry sànni na ñaar attaqué na ko di door Saka Diéry Bour Sine attention ñu ngay serré la pataka yi ñoom ñaar kenn ku ne yaa ngi serré say la patake Bour Sine moo woon ginnaaw l'enfant chéri de Sangane waa Kër Bara Sarr waa bin Birane bin lok fii ba naa faar ne ci ginnaawam ba ci càngaay waaye Saka Diéry l'enfant chéri de Diack l'enfant chéri de Diack dëkk Samel bu ko neexee mu jël Samel jël Ngoundiane pay bu ko fa jaaree boole ci waa Mbour waay ba waa Mbaloox gis nañu léegi Mayakor Sarr ñëw di ko jàppale ci tuus mi ñu ngi lewoto organisé par le jeune promoteur de la jeunesse et de l'espoir Modou Tine la présence du président du CDG de la région de Thiès monsieur Thierno Ndiaye attention Saka Diéry Bour Sine lewoto na ndax dafa bëgg a bëre est-ce que daa bëgg a xeex Saka Diéry a opté pour la bagarre va-t-il arranger ki nga xam ne mooy Bour Sine Bour Sine mu ngi boot xan fa xan Saka Diéry mu ngi boot Ngoundiane pay ñu ngi lewoto ñoom ñaar ba léegi changement de jambe amul Bour Sine sànni na benn gauche attention daje nanu ñu ngay xeex korante nanu Saka Diéry ngay wut ngemb Saka Diéry am na loxo ci ngemb mu ngay door gauche mu ngay door gauche Saka Diéry ngay door Bour Sine fayu na murit door dëkk la fayoo ko tas ñu ngay doorante ca famb ya Bour Sine door na benn droite bu dal kenn ku ne am nga benn loxo ci ngembal moromam jàppante nanu xeex baa nga wulay ñaay Bour Sine door na benn ca famb ya ñu ngay xeex attention Bour Sine a ngi ci wetu sac il est à moins d'1 mètre de sac mu ngi door ci côté yi déplacement latéral sama xel dem na ci Fallou Dieng moo ko doon woy na déplacement latéral Saka Diéry jàpp na attention loxol Bour Sine mu nga ca ngembal Saka Diéry xoolal ma Bour Sine mu ngay xool loxo ba lu ci ne lana hey waay mbër yaa potet ñu ngi teente waa Diack kenn nooyetul waa Sangane kenn nooyetul mu ngay door ci famb ya attention attention
attention la ma gis gis nga la ma la wax dafa bëgg a dem ca wet ba daa bëgg a dem ca wet ba Sakajeri ñam na ko yónnee na ko benn Touba Dakar ñaar ñetteel ba dugg na jamais 203 Touba ba ko wax teewul bu baax Bour Sine am na ñaari loxo ca ngembal Sakajeri am benn loxo waaye da ko ndengeñ jël na loxo ba mbokki Légende TV le combat de tous les dangers galaaj yaa ngay wat sëriñ ba am na lay jàppante na ñu mu dëgër tegantey bopp attention Bour Sine yónnee na benn yónnee na ko ñaar ñoo ngay fo ñoo ngay dóorante Sakajeri fayu na foogoon naa ne ëppante doole da ci am ñu bari daan nañ ne di wa ëpp doole waaye fii day feeñagul est-ce que coono dikkul xale bu ndaw boobu ñuy yónni coono l'arbitre est en train de les suivre vigilamment waaw dem nañ ci diggu géew ga saako yi fekkewul kenn Sakajeri moo nu woon ginnaaw Bour Sine moo jàkkaarloog ñun Bour Sine lu mu bëgg a def lan la lu mu bëgg gis nga moo ngi koy yóbbu mu bañ fii busulu mënoon na fee am wéyale mënoon naa am waaye bëre bu bënnul ay waay murit xam-xam a neex jaar côté droite mënoon na fee am non gauche la sax gis naa gauche ba ndax ubbeeku woon na waaw am na ci droit c'est le règlement ndengeñ kenn du ndengeñ téye ko fa sukk nañu benn botu am jogaat waay fara metti waay fara metti waay ñaar ñay ñemente ñoom ñooy ay jàmbaar yóbbante galgal ubul lamb gaayee ko wax gaay na tëggkat yaa ngay tëgg stade baa ngi na teg ñaari jàmbaar yaa ngi ci diggu géew gi di jongante mbokki lamb attention ngemb laa ngay tas arbitre dina intervenir murit nampuñu lamb waaye arbitre dina leen tàggale ñu demaat lu ma la waxoon du d'observation 19 minutes Sakajeri agressé na teel naa door ñaari coup perdu Sakajeri Bour Sine ñoo ngi déplacé latéralement ñu ngi deme wet ñoom ñaar ñu ngi lewtoo Bour Sine sànni na ñu ngay xeex Sakajeri ngay attaqué Bour Sine maîtrisé na ko attention daa bëgg a song day door wala lan la Bour Sine fayu na attaqué na ko Bour Sine ngay door madame aca combat ba demat na Bour Sine Sakajeri Bour Sine à droite Sakajeri à gauche Bour Sine sànni na benn dem nañu nopp lu ñëwaat noppalu nañu ñëwaat attention
dañoo bëgg a bëre waaye il faut ñu xeex doog a mën a bëre. Bour Sine door na benn. Bour Sine Saka Diéry. Bour Sine wañu woon ginnaaw. Saka Diéry moo jàkkaarloog ñun appel na ca kaw moom Saka Diéry. door na ci suuf. est-ce que boobu dal na. Bour Sine Saka Diéry. Ah attention. Saka Diéry door na. xob na. lu nar a xew. Bour Sine door na. Saka Diéry fayu na ñu ngay xeex. ñu ngay xeex ñoom ñaar. mbaa kaw du am ñu ngay xeex. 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 la ilaha illallah. ñu ngay xeex ñoom ñaar. Bour Sine Saka Diéry ñu ngay xeex. ñu ngay xeex. attention. Saka Diéry Bour Sine. Bour Sine moo woon ginnaaw Saka Diéry jàkkaarloog ñun. attention. kenn ku ne dem na ardo ñëw. Bour Sine sànni na benn. attention. Bour Sine Saka Diéry. Bour Sine am na confiance. aja Saka Diéry Bour Sine demaat na.
Cheikh Edouard Coly maa ngi xoolal